salaamaaleykum dal leen ak jàmm sur Dëkk Dakar fan yii weesu dañ leen doon wax ay série de cambriolage yu amoon fële sa Tëngéej waaye mel na ni gang bi doon def loolu noonu ba léegi bàyyeeku am na benn boutique buñ dajji sa HLM Rufisque lu gën a yéeme si mbir mi moo di même modus operandi yu leen def maanaam clé de bus leen utiliser comme dans la dernière vidéo mais heureusement cette fois-ci am nañ ay images yu leer yu ñu mën a permettre mën a identifier ñi def lii nii nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa lool ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi te it ngeen partagé ko si so nañ dem seetaan. mbir mi nag moo yi nii ñaari defkatu ñaawtee fii nag ñoo ngi ne di wër comme ni regisee animal di leen def en description benn adresse boo xamante di ngeen fa mën a signaler fekkee ne xam ngeen leen yu leen laaj nag seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné ngeen partager vidéo su fekkee ne apprécié ngeen sur ce ñu waxante ba beneen sur Dëkk Dakar